تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت ولا إله إلا الله الله إلا الله لا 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 إله إلا الله الله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله أنبياء فاستغاني باستياقي فيه فوزي وطلائي إن قلب أنبياء فاق أرسال الأنبياء ومن من لام شيقان هم من حائي وبائي إن قلب أنبياء فاق أرسال الأنبياء قد تسلى بعد شيبنا أهل حلم ونهائي أنبياء فاق أرسال الأنبياء رشدا والله إني طول دهري في أعمائي أنبياء فاق أرسال الأنبياء سوف أفنى وقرامي في المفدى سبقائي توقاني وهو يعمي بهجتي وبهائي إن قلب أنبياء فاق أرسال الأنبياء سقول الحب عسير كأمه عند الملائكة قلة من ملامنا فصر منها بالجفاء إن قلب أنبياء فاق أرسال الأنبياء سل أهل الحب أعلى من وصال وعلاء الأنبياء صعد القلب جهورا نحو خير الأنبياء قدوتي ثم رواحي في حبيبي وصوائي الأنبياء شغلتي طال حياتي في صباحي لا إله إلا الله لا إله إلا الله بين بكون أن لا إله إلا الله لا إله إلا الله بين بكون أن لا إله إلا الله لا إله إلا الله بين بكون أن لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله رمضان ويوم لا إله إلا الله لا إله إلا الله رمضان ويوم لا إله إلا الله لا إله إلا الله رمضان ويوم لا إله إلا الله لا إله إلا الله رمضان ويوم لا إله إلا الله لا إله إلا الله رمضان ويوم لا إله
وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. الفاتحة. المختار يعني رخصة خديجة يلا باي ندير دك مولاي يعني رخصة خديجة يلا باي ندير دك مولاي يعني رخصة خديجة يلا باي ندير دك مولاي والله يداعب لمن يشاء والله واسع عليم. kon jamono bi nekk rek yokkute dafay am kon Cheikh Baye Mbaye ñu lay ndokkee ci sa bët bi ñu lay ñaanal yàlla. damay faral di wax rek jamono bu nekk bokk nga ci ndaw ñi nga xam ne bàyyi ñoom la doon tudd naan yaa ayyuha sibyaanu jiddu washmaru li idraaki ma qad faata aqlu aqalluhu. Baye dañ ne ndakk fay bi di tàkk ñeenti ak yaa bëy ci lii la njëkk a di jox ko mag ñi ku mel ne ñoom Maam Ibrahima Baal siikal ko ñeenti ak fay bi di soog a tax mooy fa buqaati haza daari summi bulayda wa arju biha fatxul futuuxi ila sax bulaydatul fatxi qad yakunu li fidyatin bi fadli ilaahi duuna shakkin wala raybin yaa ayyuha sibyaanu jiddu washmaru li idraaki ma qad faata aqlu te Baye Mbaye ci ñi moom koy seede ne ci ndaw ñooñu la bokk ci ndaw ñooñu Baye di doon bind ci la bokk innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan. ndaw bu góorgóorloo rek yàlla moom moo koy ballalal boppam xam-xam wattaqullaha wa yuallimukumullah wattaqullaha wa yuallimukumullah. te Cheikh Baye Mbaye ñu lay dokkee li ma gën a neex ci moom mooy alquran te Baye Niass bëri na lu fi nekk ñaanul ko yàlla def ko muy karaama loolu alquran fal taj'al hifza kitabika alkarim karamati ila liqaika alazim. te Cheikh Baye Mbaye tudd si alquran rek lay dund. Ndey Aïcha bañ ko laajee misaanal yeneen bi ne ko misaanal bi kan moo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne kaana xuluquhu alquran. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom yëpp alquran la woon bal kaana quran boo xam ne nekkoon na alquran boo xam ne yem si foofu alquran jëmmi alquran bu doon wax ci kaw suuf te Cheikh Baye Mbaye léppam alquran la. walaa nga koy xam mooy bu jàngee alquran wax naa ko waxaat ko
bu fekkee am nga kashf wala am nga dégg ci téer yàlla bi dana xam ne bépp air bi ñu koy jàngee Jibril moo koy wàccee ci yonent bi noonu la laan ko jàngale noonu la laan ko jànge noonu la laan ko jàng noonu la laan ko jànge loolu nag karaaba la boo xam ne mu ko doonee ci ay kilifaam doonee ko ci ay way juróom doonee ko ci sëriñ ak comme ça day ñu lay ñaanal yàlla ñu lay wax ne la ñu lay dokkeel ci sa bés bi Baye Mouhamadou Mokhtar Ka xam naa ne bu taxutoon a xat-xatu jamono ku nekk xam na ne moom juróom yëpp daanaka tëju la gis ko yombul waaye bu toon loolu konoon mooy waaxu ñëw ba saa sawante kóllëreem bii ndax lu mu gàtt-gàtt fu mu gisee Baye bay cubb lu mu koy laaj da ne ko ak sa baay ndax maa ngi bokk nañ benn lal ko kon loolu noonu ku xamut kon kilifa gi maa ngi lay waxal ne la ku rëy la waaye nag dafa am ñoo xam ne inna tawaadu min xisaalil muttaqi suufe suufiru dafa bokk ci jikkooy ñi ragal yàlla wa bii taqiyu ilal maali yantaqi képp koo dégg ne ku ragal yàlla la kerkeraan bi ñu yéegee ba àgg ci ragal yàlla mooy suufe suufiru ku suufe la ci gis waaye ku rëy la ci péer yàlla de ndax baamutaan moom ñuy nettali mais jamono ji fi nekk ñoom boobu néew na nga daje koo xam ne aarifina billaahi la mu liggéey ci fay lu rëy a rëy loolu doy na rek ñu ne kan mooy sa wéyjur wala kat am nga doom bu mel ni bàyyi lay ci damay wax ne àndoon bi sama bi nañ koy bàyyi lay ca azal la loo xam ne wéyjur yi fàggu na ko te bu ñu ne ñu àndaat damay wax ne ala kulli xaalin wëllëre la boo xam ne rek wéyjur yi te incha allahu rabi ñu ñaan yàlla musal ci lépp loo xam ne seytaane la ak lépp loo xam ne du yàq la dama ne woon naa wax tuuti rek incha allah bu jotaay yi bi jotee bu tuddee ba pare ñu programme bi tëddee ñu doxalee ko ñu ngi leen di seedal ne Baye Mbaye ku gërëm la ku am cër la ci yàlla ndax Baye Mouhamadou Mokhtar ku ko fonk la fu mu ko séen rek da ngay gis ci saa si xaalam soppeeku yaay suma aarifina daf ko bëgg ba nga xam ne moom Baye Mbaye ci bi nii waxtaan ak ndoram la des fois day toog rek jël téléphone ne xoolee ma Baye Mbaye ci bi mu jël su ñëwee du toog di ko waxtaanal ba loo xam ne sax ñun ñii doomam du ko ñu ko waxtaanal kon loolu cofeel bu am ci Baye Mbaye ci waaw kon loolu noonu ñu ngi koy ndokkeel di ngi ndokkeel suñu yaay ajaratu Zeyda Aïcha ñu ngi koy ndokkeel bu baax yaa booy ñu ngi lay ziyaare mu doon jigéen loo xam ne damay wax ne laysati zakaru kal unsa inni samaytuha Maryam bindaanal yàlla la walaa nga koy xam maa ngi tasee moom ci Musdalifa maa ngi ko gis mu ngi def loo xam ne góor ñi sax mënuñ ko takkaayu rek boo ko gisee dafa dem ba nga xam ne bëgg yeneen toog dafa feeñ ba boo ko gisee bu fekkee am nga cër ci yàlla ñëwewoo ko romb bañ tasee Musdalifa man katam moo ma kañ ma ne fii ki fi nekk yeneen tur rek la war a doon wala pour xam ne jeex na ci yeneen tur sallallahu alayhi wa sallam ma tourné gis ko muy moom ma ne alhamdulilahi rabbil alamin ci laa xam ne sama aj nangu wa azzin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatuuna min kulli fajjin amiqin li yashhadu manafia lahum am na ñoo xam ne boo demee aj boo tasee wutoon ñoom sa aj nanguwul yàlla dogal na ne moom mu bokkoon ci ñi nga xam ne yàlla lawlaa dif'u llaahi naasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard am na ñoo xam ne yàlla daf leen ruus ba lépp luñ bokk yàlla barkeel ko ba lépp luñ bokk yàlla dootu ci xoolati dara loolu ñu ko koy seedal jigéen ñi mën góor la xaadimatul Qur'an la kon yaa booy ñu ngi lay ziyaare ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax ñu ngi lay ñaanal yàlla waaye ñu ngi sàkku ci yow ñaan booleem ku ci teew ñu kenn ko rek ñu ngi lay ñaanal yàlla ñu ngi sàkku ci yéen ñaan ñu ngi jégalu bu baax wa maa tawfiiqi illaa billaahi alayhi tawakkaltu bàyyi ñu ne ko waxaatal mu ne wal ummatul islamiyya bi yëpp xasti fi himu sama jubluwaay si ñoom ak asuqahum ma mang leen ñoom ñëpp ilaa xadratil barri rahimi ilaahina yóbbu leen si pays yàlla bi nga xamante ne mooy aji barru mooy aji baax ilaahina mooy suñu borom kon kii sëriñ bi nga xamante ne nee na man damay defar sa xol bi yow ma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man atallaa bi qalbin salimin dinañ egg bés boo xamante ne amul alal amul doom lu ne ku am xol bu sell bàyyi ne soo ñëwee si man ma sellal sa xol bi kon kii mooy ku ñu jëriñ àdduna waaye mooy ku ñu jëriñ àllaaxira lii lañ toppee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass du toppee soppe du topp yaama neex du toppee sama papa moo ko toppoon wala sama maam moo ko toppoon waaye topp jëriñu la si dëkk te sëriñ bi am na wax bu mu wax bu doy waar nee na bu mu demee ba si benn bërëb si makkat bu mu demoon si ajam bi egg na benn bërëb mu ne xet bi ko fa xeeñ mu ne fii buñ fi suulul yeneen rek suul nañ fi koo xamante ne taabiyaan la wala ko jege yeneen bi léegi nag
gendeeku yi nga xamante ne góor yàlla yi ñu ngi koy am di ko xencu dëgg-dëgg lii la ñuy toppee sëriñ lii la ñuy utee sëriñ ñun nag dañoo am sëriñ parce que dañoo fekk suñu waajur yi am sëriñ damaa juddu fekk sama papa am sëriñ ma juddu fekk sama yaay am sëriñ juddu topp si yoonu suuf yanke boobu am sëriñ dama dem si kër Baye Makhtar di ñëw waxuma ko sama papa waxuma ko sama yaay di dem di ñëw ñu soxla am lu ma doon réglé boobu def naa fa 6 mois sama waajur bu jigéen dafa toog ba si yàgg rek mu ne muy waxtaan ak soxna si ne ko alaaji fu muy dem nii dafa mel ni mais man tur bi daf ma xaw a réer parce que moom sama yaay Makhtar bi bàyyi bi moo ko réeral yummaa ne ko mu ne ko kooku fu muy dem dafa mel ni Makhtar la yummaa tamit Makhtar bi réeral ko parce que bàyyi moom si indiwul la xam nga doo tëb rek ne Makhtar moo sama yaay bu mu ne Makhtar yummaa réer ñuy waxtaan noonu rek ma egsi dama egsee ñëw ne ko yaay de tey de yaay Aïcha mooy yaayu sang bu tedd bi daf ma doon nettali benn histoire dégg nga rek de paa bi di ma ko nettali si kanamu yaay Aïcha ba tudd la si yow ak sama papa mu ne ma pourtant si yéen lañ doon waxtaan sànq mu nekk si benn bés midi la woon sax sama yaay ne ma yaa ngi dem si koo xam ne bi may am 17 ans la doon dem si moom waa léegi koo xam ne sama waajur bu mu amee 17 ans la doon dem si moom te mu baax toogaayam bu sell bii foo ko fekk mu ngi jàng alquran kanamam bu leer bii amul jigéen boo mun a génnee fii koo xamante ne gën na ko mu doon dem si ku tedd ko kon ñun bu ñu ko demee rek dañoo delloo buum si mbooy mbooy bi Baye Makhtar ga woo ba ma ñëw mag am na ko toogoon fii léegi ñëw ànd ma jàng alquran mu ne ma waxal ma sa yaay gis naa liggéeyam man dégguma ko nag boobu sëriñ bi xam na mu ne ma nuyul Baye Makhtar ga man dégguma ko sax mu ngi wax mais dégguma lu mel léegi ki ma toogal dafa xaw a sopp moom mu ngi dégg li ma paa bi di wax man nee naa ko waaw waaw nii rek léegi daf ma doon wax ne ma soo demee waxal ma sama yaay ne ko gis naa liggéeyam man comprendre ma gis naa lu muy def biñ duggee si oto bi ma ne sëriñ bi dafa mel ni dafa wax ne sama yaay xam nga guddi foo ko fekk sama yaay à partir de 9h 10h 11h day jàng alxuraan rek guddi foo ko fekk day xëy di jàng pour man loolu la sëriñ bi gis daa ma ne ma waxul loolu rek mu ne maanaam yow mii lay wax yow miy jàng alxuraan nii moo tax mu ne demal nga santal ma sa yaay wax ko ok merci dégg mu wax loolu léegi nga dégg ne nga déggee si ne lan moom sama yaay mi doon toog ak Baye Makhtar kat day Baye Makhtar dem na ba gis ma lu mat 30 ans ëpp na 30 ans moom Baye Makhtar gisante wuñ Baye Makhtar gis ma ñu ne kii doomu yaa say daal la muy jàng alxuraan mu ne kon maire bi moom kooku am na lii kay jaajëf bokk na téye foofu mu ne man demal nga nuyul ma sa papa nuyul ma sa papa ma ne papa mu wax ma ko ñetti yoon na ma ko nuyul su ma demee bay dem mu woor ma ne nga nuyul ma ko saas ñu doon bokk benn la mu ne bu xëyee dem école man ma nekk sama kurus lii loolu démb la sëriñ bi toog fii papa ak sama papa ñu doon ànd kon su ma ànd ak moom kay garaaw loolu du dara kon Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la ñuy njukkal moo tax ñu woote njukkal Mawlana Cheikh Ibrahim Niass si leer bi nga xamante ne yàlla may nañu ko te yaakaar naa ne loolu benn xol du ko bañ ndax bàyyi ne rafatuli waa ak diini bi zikri saari xan wa zikri wa wuddi kaana bi xal bi rachiha yëkkati naa drapeau l'islam si tudd yàlla boo xamante ne bu kawe la dégg nga rek de mu ne tudd yàlla yeelu baax na bu kawe baax na mbooloo baax na yow kese baax na waaye mu ne buñ doon toj montagne ñu ne la yow demal toj montagne bi yow kese ak ñu ne mbooloo bi toj leen montagne bi bàyyi ne ban moo gën a yomb ñu ne ko mbooloo bi mu ne kon est-ce que tudd yàlla si mbooloo gënul kon ñun lii lañ àndee Mawlana Cheikh Ibrahim Niass te yaakaar naa ne suñu waajur gërëm na te wax nañu ko fii ne ma may naa la itlaaxul sëriñ bi moom ma woo Baye Baba ne ma dama lay may xadara juma ma ne tey rek ma dee lan laa war a wax imaam subu ma ne ko bàyyi ma baas rek ma baas sama papa ñëw ne ma yaay def fii jotaay ma ne ko yow yaay Cheikhu Tidiane moo tax ma lay defal jotaay Cheikhu Tidiane mu ne ma alaaji ñëwal ma ñëw mu ne ma Oustaz Thioub mu ne ma may naa la itlaaxul waxuma la sax ay taalibe bu la neexee sax am ay muqaddam loolu Oustaz Thioub jox na ma ko waaye sama yaay moom a njëkk a may ijaaza dégg nga sëriñam Cheikh Basir Faye yëkkati ijaaza itlaaxul jox ko mu wóoruñu mu ne man aw ma jot may naa la ndigal jiiteel wasifaal ñun si lii lañ nekk ñun liñ nekk suñu waajur moo ñu ko sant sama papa nee na ma jàngal waxal demal missionnaire mais ma gis si benn karaama ñi may àndal xam nañ fu ma munti dugg wallahi Dakar fii Fatick fu ma munti dugg Pikine fu ñu munti def benn mag dina ñëw ne ma yow xam naa sa papa doon nañ jàngandoo wala doon nañ defandoo nii wala doon nañ defandoo nii dañ doon def noonu nii kon si mission boobu lañ nekk imaam ñan mu ngi nii dinaa ñëw si moom bi ñuy ñëw bi sa papa bi ñuy ñëw bi xaw ma yan 1900 xanaa dama 93 wala avant boobu noonu kan moo fi nekkoon jàngalekat kan moo fi yoroon école française bi dégg nga rek de kan moo fi nekkoon chef de quartier kan moo fi nekkoon
sama papa 2015 def 50 ans yu mu jàngale si état sama yaay bu mu amee 17 ans mu commencé jàngale alxuraan waaw ñooñu danañ dem ba màgg sama papa jàngale 50 ans alxuraan sama yaay bu mu amee 17 ans mu jàngale alxuraan ñu dem ba màgg mënuñu am benn doom bu wax xaala laa xaala rasul loolu échec la lii force la ñun mission bi sëriñ bi dañu dégg force la loolu par forcé la kon suñu papa ñun waa kon suñu papa gërëm nañ la fekk nga nekk suñu papa gërëm nañ la fekk nga liggéeyal ñu si yoon bi gërëm nañ la fekk nga xalal ñu si yoon bi loo xam ne ñun dañuy ñëw rek di puus di dem kon sëriñ bi lii ñu ngi koy wax sa kanam lu ñu góorgóorlu déema woon ba ma ñëw si sama papa mu tëj néeg bi mu ne ma am na tur yu ma doon wérdu yoo xamante ne damay toog ni di ko gis si yow maanaam yow léegi dama ne sonnoo sax si wérdu bi mais turu yàlla yooyu mooy ñëw si yow nii gars yi dina wër nii waaw loolu baax na waaw alhamdulilah benn kilifa ne ma waa tur bi nga si kat garaaw na mu ne am ñoo tur ñaan ko si kat ndax dafay doom lay dem mu wax ma loolu ma ne ko bee bo ma ne ko alhamdulilah mu ne ma tuuti nga ci moom mu ne ma tur yi nag ñëw na si yow ma ne ko waa papa jërëjëf gën a la wéetu tur yi gën a ñëwaat kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaan yàlla nga gudd fan am wér bi jaay seedi bu jur yàlla yàggal la fi lool nga dem ba gis ak sa yeneen sët ak yeneen sët bi jaay seedi bu jur kon buñ jógee suñu papa imam Cheikh Thioub lañ doon wax ñu ngi ndokkeel ki nga xamante ne mooy Seyda Aïssatou Ndiaye nga xamante ne dëgg rek de moom si ñu gën a nangul si la bokk man nee na man maay sa yaay mais maa jëlaat ma jiital la si Maolana Cheikh Ibrahim Niass lépp looy dogal si Baye Niass rek waxal tracé la ñu liggéeyal Baye Niass aarif billah la aalimatul allaama la ku am maqaama la waaye terewul ñu nangul nañu suñu ànd ak Maolana Cheikh Ibrahim Niass yaay sa yàlla na yàlla may gudd fan bi yaay Seydi bu Jóot kon su ma nuyoowee Oustaz damay nuyuwaale waa Cubbeen yëpp ñi nga fi dégg rek dañu Cheikh Omar Xaali Cubb Moussa Cubb ki nga xamante ne moom mooy Mohamed Cubb mi ñu ngi leen di nuyu bu baax ak ki nga xamante ne mooy Omar Xaali Cubb ki nga xamante ne mooy suñu mag suñu kaawu kër gi mooy Moustapha Cubb ñu ngi ziyaara tamit ki nga xamante ne mooy Tafsir Cubb ak mbokk Cubbeen bi yëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax ñoom tamit di leen ndokkeel beneen yoon di ziyaara ñi nga xamante ne tamit dégg nga rek si côté jigéen ñi lañ muy sama côté dégg nga rek de yaay dégg nga rek de moom tamit séeréer bi yëpp ñu ngi mooy ñoom Fanfan Camara dégg nga rek de Tata Khadi ñoom ñëpp ñu ngi ak ki nga xamante ne dégg nga rek de mooy Taw Missa ñoom ñëpp ñu ngi di Ousmane Thioub ak imam Thioub bu Kër Mbaye Fall mu ngi noonu di ñëw tamit ñoom ñëpp ñëw nañ ci laaj bi ñu nuyu ñi nga xamante ne ñooy nekk sama mbokk soxna ki nga xamante ne mooy Baba Mamou ak ki nga xam ne mooy Baba Jibi Saw ñu koy dokkee bu baax tamit ak ki nga xamante ne mooy Baba Aliou ñoom ay mbokk lañ tamit si nga xamante ne ay waajur lañ ci xamante ne tamit mooy soxna si buñ jógee foofu ñu ngi présenté ki nga xamante ne moom mooy suñu sëriñ nekk suñu xarit nekk suñu wóllëre nekk koo xamante ne ku ñu dimbali la si yoonu yàlla ñu dimbali si yoonu sufiyanke ku ñu jàppale la muy Baye Daouda Diallo ak Tijaan yi nga xam ne moo ñëw léegi toog nii toogaayam woyof bi waaye noonu la diisee si yàlla noonu la amee mahabbatu si Baye Niass noonu la amee mahabbatu Cheikh Tidiane ñu ngi lay nuyu bu baax di la wax ne yow fii sa kër la ahlan wa sahlan wa marhaban yow ñun bëgg nañu ta xam nga loolu wóolu nañu ta xam nga loolu doyloo nañu ta xam na loolu doy na rek ma jàpp la nga woo ba ma ñëw nga ne ma bëggal sëriñ bi jàppal sëriñ bi ndax am nga sëriñ téel bu baax doy na rek man ma bëgg la nga ne ma man hélas dama laa bëgg nag da ngaa bëgg sa sëriñ dëgg-dëgg loolu du nga si ndokkeel ndax kàddu yooyu duñ jëmale lu dul si kanam duñu jëmale benn yoon si ginnaaw ñu ngi ziyaara baax seen bàyyi kam axibu nga xamante ne avant ma kaa gis muy ànd ak sëriñ bi xamante nañ bu yàgg ñu ko doon dem bu yàgg maa ngi ko xamee kër Cheikh Bassir Faye loolu année 2012 11 12 5 xaw ma année yooyu noonu yàgg yooyu muy ñëw def ay gàmmu laa ko xam ñu lay ziyaara baax seen bàyyi kam axibu di lay ndokkeel baax di la wax la bismillah tafadal macha allah ñu ngi ziyaara baax nga xamante ne mooy imam Seck nga xamante ne imam la fii si jumaa ji nekk fi nga xam ne koñ bi yëpp moo leen yilif di leen jiite jamono bu nekk waxtu yëpp ak àjjuma yi dégg nga rek de moom lañ jox ak mu gàntal ko bu delloo ko jox ko imam dégg nga rek de imam jox ko séri simi kon imam Seck ñu lay nuyu baax di la ziyaara di la ndokkeel bi yoon di la wax te faddal na yàlla dëgëral te yàggal ak bi jaay seen wujur ñu ngi ziyaara surtout alaaji Abdoulaye Niass nga xamante ne mooy Cheikh Ibrahima Niass ibnu alaaji Abdoulaye Niass bi surtout alaaji Abdoulaye Niass xaqal la ñu ngi koy ndokkeel bu baax moom tamit ko ziyaara di ko wax faddal macha allah ñëw nga sa kër ñëw nga say taalibe dalal ak jàmm dégg nga rek de ñu ngi nuyu tamit di ziyaara ki nga xamante ne surtout Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la mooy ki nga xamante ne mooy Seydi Ousmane bu alaaji Mour Zeynabu ñëpp xam nañ ko ndaw faydu bi ñëpp képp koo xamante ne ndaw nga nekk si faydu bi rek xataa mag ñi sax xam nga Cheikh Ousmane Niass ndax yitteem ndax bëgg bu mu bëgg faydu dund bu muy dund ak ndaw ñi jege bu mu leen jege jëflante bu muy jëflante ak ñoom waaye di leen yóbbu ay Koosi di leen yóbbu Tayba di leen yóbbu Lewlo di dundante ak ñoom dund boo xamante ne dund bu jege la ñu ngi lay wax dalal ak jàmm exil si say soppe exil si ñoo xamante ne ñu lay bàyyi xel di la déglu di la roy ñu ngi nuyu bu baax imam bi nga xamante ne
doy na rek man benn seede boo xamante ne saa yi suñ toogaan ba gisuñu sama papa dégg nga rek de wala mu nekk si ay xat-xat gisuñu oustaz dinañ gis imam ñang mu ñëw taxaw taxawaayu sama papa
تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريج